tey nu fas yéene waxtaan ak yéen ci njëriñu gingeer. Gingeer njëriñ kese la ci yaramu doomu aadama ndax ferñeent yu mu ëmbaale. Gingeer moo baax ci yow mi nga xam ni sa yaram bi foo laal. Serigne Babacar Diop, bonheur conjugal. sa muscle yi day metti wala sa articulation yi day metti te faral di jël gingeer. Gingeer boo koy def saf-safal ci ñam yi ngay togg yi dana wàññi mettitu yaram waaye tamit dana la may cawarte. Gingeer moo baax ci xel buy tey yow mii nga xam ni boo lekkee du gaaw a rees te faral di jël gingeer. yow mii nga xam ni boo lekkee lu saf lu ci mel ne kaani sa estomac bi yëngu teel naan gingeer. Gingeer dafa am ferñeent bu nuy wax ci nasaraan gingerol. ferñeent boobu dafay raxas lépp luy salte bu nekk ci yaramu doomu aadama waaye tamit dafay aar li nga xam ni mooy suñuy cellule. gingeer dafay tax yaramu doomu aadama dafay set wecc waaye tamit dina la aar ba doo gaaw a màgget. yow mi nga soj yow mi nga xam ni dangaa soj del faral di jël gingeer ndax gingeer dafay renforcer li nga xam ni Serigne Babacar Diop, bonheur conjugal. waaye tamit day tax nga gaaw a wér. gingeer dafa am solo lool ci yow mi nga xam ni sa yaram bi dafa sutante del faral di naan gingeer. yow mi nga xam ni sa yaram bi bëggoo mu ëpp bëggoo am yenn poids yi del faral di naan gingeer ndax gingeer tamit dafay lakk graisse yi nga xam ni moo nekk ci yaramu doomu aadama. gingeer daal am na solo ci wér gu yaramu doomu aadama. fagaru moo gën faju.